sant yàlla mi borom jaam yi yàlla mi jaam yi ñuy jëkkante jëm ci baax yàlla moo tere jaam yi ñu watandi tànk seen wax ci lu amul njariñ di seede ne yàlla borom bi subhaanahu wa taala kenn la ku wéet ci melkaanam ci jëmmam ci ay jëfam di seede na muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaamu suñu borom la di ndawam ñu ngi julli ci moom di sëlmal ci moom ak ay sahabaam bokki jullit yi nañu ragal yàlla yàlla daf ñoo woo nañ ko wuyu yàlla suñu borom daf ñoo wax ne yéen jaam ñi jëkkante leen jëm ci njéggaluk seen borom jëkkante leen jëm ci aljana yi seen borom aljana jooju nga xam ne yaatuwaayam moo ëpp asamaan ak suuf aljana boobu nga xam ne yàlla suñu borom mi ngi ko faggul ñi ko gëm ñi gëm ay yonentam te gëm yàlla gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci sa làmmiñ ci sa xol ci say cër kooku ngëneel la loo xam ne suñu borom moo ko may jaam bi waaye jaam bi mënu koo may boppam bokki jullit yi nit jamono ji muy dund jamono la boo xam ne jamono ju gaaw a jeex la kenn ku nekk ci nun na xool jamono fi muy fenke ak fi muy sowe xoolal fi ngay tëdde ak fi ngay yewwoo ni mu gàtte bis bu nekk mi nga romb di dem kon bis boobu buy dem bàyyil xel ne bis bi ndab la loo xam ne war nga cee def aw yiw ba mu fees dell balaa muy weesu bëccëg ndab lu sell la loo xam ne suñu borom dafa la ko jox ngir nga def ci aw yiw ba mu fees balaa bis bi di jàll guddi ndab loolu war nga cee def aw yiw ba mu fees dell balaa guddi ga di jeex bokk yi bëccëg ak guddi ñooy dund nit te nit ki mbooleem li mu am la ca gën a cher mooy ak dundam kon dund googu waroo koo yàq bokki jullit yi ngërëmul yàlla njëggalu suñu boroom aljannaam mébét yu rëy du ko maye bokk ci askan wu rëy du ko maye sama baay daana jëf lu baax sama maam daana jëf lu baax du ko maye alal ju bari du ko maye njaboot gu bari du ko maye am benn fonction bu rëy ci état du ko maye waaye li nga xam ne mooy maye ngërëmul yàlla liy maye njëggalug yàlla liy maye aljannaam mooy jaamu ko def ay ndigalam bàyyi ay tereem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne aljanna ki koy am mooy ku gëm yàlla di jëf-jëf ju baax donte jaam la bu dëkk xabasha waaye safara képp koo xam ne kii gëmuloo yàlla jaamuwuloo yàlla def ay ndigalam bàyyi ay tereem bu la yàlla yërëmul ci yërmandeem juré ji fa mu lay yóbbu mooy safara te foofu baaxut mbokk yi bu ñu xoolee suñu bopp li ëpp ci nun tey jii jàkka daf ñuy jege lool te duñ ko wuy ji tayyeel lool ci jëf-jëf ju baax tayyeel ci julli tayyeel ci wéetal yàlla tayyeel ci toroxlu ci yàlla waaye sawar lool ci sàkku àdduna sawar lool ci daw jëm ci àdduna ak alali àdduna ak ay poñetam sawar lool ci jox suñu bakkan la nga xam ne moom la tàmm mbokk yi war nañoo bàyyi xel ne jàkka mooy néegub yàlla ci kaw suuf néegub yàlla dafa am lu ca yàlla soxla ci jaam ñi te mooy di fa dem di ko jaamu ji ku dégg noddu loo jàppoon da nga ko war a bàyyi dem wuy ji wootab suñu boroom mbokk yi maanaam allahu akbar mooy yàlla moo gën a màgg
yàlla moo gën a màgg mboolem liggéey boo xam ne ni doomu aadama mi ngi koy liggéey bu fekkee ne nga xam ne waxtu julli jot na loolu boo ko gëmee loo jàppoon buñ ne allahu akbar da nga koy bàyyi ngir dëggal na yow mii kat gëm nga ne yàlla moo gën a rëy lépp. bu la fekkoon ngay liggéey da ngaa war a bàyyi liggéey ba bu fekkee ne gëm nga ne yàlla moo gën a màgg liggéey ba nga ne kon liggéey bi du dox mukk sa digganteeg julli ga. lu mu mën a doon rek bu fekkee ne gëm nga ne yàlla moo gën a màgg bu waxtu julli jotee da ngay bàyyi loolee dem wuy ji woote bi yàlla bi dem julli ji. mbokk yi suñu kër yaa ngi fees dell, saal yaa ngi fees dell, ñuy seetaan ay xeeti caaxaan ak i po. marché yaa ngi fees dell, ñu ngi lekk wërsëgu suñu boroom di ci naan di ko woddoo di ko dëkke te suñu boroom lim ñu digal lu néew lañ cay def, la ca des lépp dañ koy jaamoo suñu bakkan mbokk yi woote bi yàlla ci jàkka jaam bi daf ko war a teel a wuy ji ndax ay tuyaaba yu bari ay njariñ yu bari moo ci nekk. waaye mbokk yi yéex a dem ci jàkka ja daf lay xañ ay tuyaaba yu bari. bokk na ca tànk yi ngay jéggi di dem ca jàkka ja aw yiw la, boo demut ci jàkka ja ñàkk nga ko. mbokk yi teel a dem jàkka dana far ay bàkkaar yu màgg, dana far ay bàkkaar yu mag ak bàkkaar yu ndaw. mbokk yi ñàkk a dem jàkka day tax sab xol wow, waaye day waral ab xol boo xam ne nii day tëju leerug suñu borom da ca dugg. mbokk yi nañ leen fonk jàkka yi di jaamu ji yàlla ci néegub yàlla yi. waaye bari na koo xam ne kii danaan ñokket jëm ca jàkka waaye day tayal lool, bakkan ba doye di lool, nga xam ne wuutewul ak koo xam ne ci néegam la jëm wala ci barabu liggéeyukaayam la jëm. am na ñoo xam ne danañ dem jàkka waaye bu ñu demee dañ koy booleek yàkkamti lool, yàkkamtee julli ba génn. bu ilimaan xawee yeex sax ñu génn bàyyi fa jàkka ji dem seen yoon. loolu am na fi. am na ñoo xam ne dañuy dégg noddu fas yéene julli ji waaye dañuy yeex ba ne allah ba mu dégg ñu ne allahu akbar ñuy daw di xelu jëm ca jàkka ja. bu ñu demee seen xel ak seen xol dootu aju mukk ci julli gi, seen xel ak seen xol dootu am mukk teewlu julli. te bu ñu wax julli mbokk yi mooy teewlu. mbokk yi toog ci jàkka di xaar imaam, toog ci jàkka di xaar julli bari na tuyaaba lool. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku ko def yaa koo xam ne kii da ngay jihaad fi sabilillahi yéen a yem. te itam toog gi nga toog ci biir jàkka ji suñu borom dafa la ci bindal tuyaaba, malaayika yi di la ci jégalul yàlla. mbokk yi loolu jar na di teel a dem ci jàkka tey toog ci jàkka toogaay bu yiw, toogaay bu dal, toogaay yu bañ a yàkkamti. mbokk yi nañu ragal yàlla bu baax fu ñu toll, nañ bàyyi xel ne suñu borom mi ngi ñuy fuglu, moo ñu gën a jege suñu buumi xol. kenn ku nekk xam ne sa yéene, waaye kenn ku nekk xam ne sa pas-pas. kon mbokk yi jàkka yi nañ leen jege jàkka yi bu baax, julli mbooloo yi nañ leen jege julli mbooloo yi bu baax. nañ xam ne nit ki li mu am ci dundam mooy jaamu yàllaam, la ca des lépp amu ci dara. kon allahumma saxir dunya fi ayunina wa azim jalalaka fi qulubina wa waffiqna li mardatika wa amitna ala dinika wa taatik ya allahu ya rabbal alamin. rabbana atina fi dunya hasana wa fi al-akhirati hasana wa qina adhaban nar. yaghfiru llahu li wa lakum wa li sa'iril muslimin.